إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين استمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وسلم تسليما كثيرا أما بعد. نابي سانت يالله سبحانه وتعالى di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom jéggal di muslu ci moom suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal waaye képp suñu borom seetaante ak maanduteem ba mu dëng amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek lañu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaleel moom mooy boroom nguur bu màgg gi boroom nguur gi yoo xamante ni mooy nguuru dëgg bi waaye moom mooy boroom bindeef yi waaye mooy yàllaay li nga xamante ni ñoo njëkk te ñoo mujj mooy ki nga xamante ni moom moo tee asamaan ak suuf waaye mooy doxal asamaan di doxal li nga xamante ni moom mooy suuf moom yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni mooy ki wax dëgg waaye mooy kiy jubale aw yoon di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la yal na yàlla julli ci moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp koo xamante ni jaar na aw yoonam ba bés bu mujj ba ginnaaw loolu mbokki nit ñi nañu ragal yàlla subhanahu wa taala ñu xam ne ak xéewal a ngi de xéewal boo xamante ni kenn mënta dund lu dul xéewal gi moo xam nit ki ci boppam la wala ab famille la wala ab réew wala aw xeet kenn mënul dund lu dul ci xéewal gi benn dund tamit du neex lu dul ci moom xéewal googu benn tëralin du nekk loo xamante ni luy sax la bu fekkee ne xéewal googu dañ ko ñàkk xéewal googu de mooy xéewal gi nga xamante ni ñu bëree moom la ñuy wër moo xam jullit la wala ku dul jullit moo xam ndaw la wala mag moo xam ku am la wala ku ñàkk xéewal googu de xéewal la boo xamante ni xéewal gënu koo mag xéewal gënu koo rëy ginnaaw xéewalu lislaam te xéewal googu de moom mooy xéewalu kaaraange ak li nga xamante ni moom mooy kóolute ak kaaraange dafa bokk ci xéewal yi gën a màgg ci doomu aadama bi ci xéewalu yàlla yi dafa bokk ci xéewal bi gën a màgg ci doomu aadama bi ginnaaw xéewalu lislaam xéewalu kaaraange ak dal naka aajowoo gi nga xamante ni nit ki dina ko aajowoo ci ak kaaraange ak dal dafa mel ni aajowoo gi nga xamante ni dina ko aajowoo ci lekk ak naan ak muccaange ci aw yaramam naka lay bañ a demee noonu te lii di kaaraange dafa ñëw ci alquran ak sunna mu nekk loo xamante ni dañ leen a lënkale ci alquran ak sunna ñu lënkale lii di kaaraange ci ñam ñu jël ko lënkale ko ak li nga xamante ni moom mooy ñam li nga xamante ni doomu aadama bi du dund te du des lu dul ci ñam boobu te yàlla subhanahu wa taala xéewale na jaamam yi xéewale woon na ay jaamam daal di leen defal ay xéewal waaye daal di leen digal ñu daal di koy sant ci xéewal yooyu ci sellalal ko li nga xamante ni moom mooy jaamu gi yàlla subhanahu wa taala wax ne falyabudu rabba hada albayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf ginnaaw bu leen xéewalam yooyu nga xamante ni xéewalu kaaraange la waaye daal di leen di defal li nga xamante ni mooy kóolute ci xiif defal leen kaaraange muccal leen ci xiif ginnaaw loolu mu digal leen ñu sant ko mu ne nañu jaamu borom néeg bii te moom mooy borom kaaba gi mu ne borom néeg bi nga xamante ni moo leen leel ci xiif muccal leen ci xiif waaye tamit daal di defal leen ak kaaraange ci li nga xamante ni moom mooy ragal yàlla subhanahu wa taala
mu waxaat ci dig ab yoon ak fay bu màgg ci ñi nga xamante ni dañoo gëm. suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. suñu borom mu ne ñi nga xamante ni gëm nañu yàlla subhanahu wa taala te jaxasewuñ seen ak ngëm ak bokkaale, suñu borom ne ñooñu de ñoo am ak kaaraange, waaye ñooñu de ñooy ñi nga xamante ni ñoo jub. mbokki jullit yi, naka kaaraange nit ki, naka kaaraange gi nga xamante ni nit ki dina ko am ci boppam, ci jëmmam ak alalam ak njabootam, waaye ak société bi nga xamante ni ca lay dund, loolu mbir la moo xamante ni dafa am solo ba fa am solo yam. naka lii di kaaraange nag dafa am ay sabab, comme ni nga xamante ni ñàkkub kaaraange akub wàññeekoom dafa am tamit ay sabab. dafa bokk ci sabab yi gën a rëy yi nga xamante ni day indi ak kaaraange ci nit ki ak ci société bi nga xamante ni ci lay dund, moom mooy mu dëggal lii di ak jaamu yàlla subhanahu wa taala, ak sellalal ko moom yàlla subhanahu wa taala jaamu bi mu koy jaamu, mu sellalal ko yàlla kase, waaye mu bañ ko bokkaale. yàlla subhanahu wa taala dafa wax mu ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum amnu wa hum muhtadun. mu ne ñi nga xamante ni gaa yi nga xamante ni gëm nañu yàlla subhanahu wa taala dëggal ko ak ab yonentam te jaxasewuñ seen ak ngëm ak bokkaale, yàlla ne ñooñu ñoo am kaaraange, waaye ñooñu ñooy ñi nga xamante ni dañoo jub. benn boroom xam-xam al imam Samaani rahimahullah day wax mu ne maana al aaya, mu ne maana aaya bi alladina amanu billahi wa lam yushriku bihi. mu ne maana bi da mooy yàlla da ci wax ñi nga xamante ni gëm nañu yàlla subhanahu wa taala te bokkaale wuñ ko. al imam Saadi di wax al allaamatu Saadi rahimahullah mu ne liñ ci namm ci aaya bi mooy al amnu min al maxaawif wal adaabi wa shaqaa'i wal hidaayatu ila siraatil mustaqim. mu ne liñ namm ci aaya bi moom mooy am kóolute, am ak kaaraange ci nga xamante ni moom la ñuy ragal, am kaaraange ci mbugal ak li nga xamante ni moom mooy ak texee di, waaye ak jub ci yoonu jub wi muy siraatal mustaqim. mu ne fa in kaanu lam yalbisu imaanahum bi zulmin mutlaqan. mu ne bu fekkee ne li nga xamante ni dañoo gëm jaxasewuñ seen ak ngëm ci benn tooñ, moo xam tooñ bu mu mën di doon, jaxasewuñ ko ak seen ngëm, mu ne moo xam bokkaale la wala ay mooy yàlla, mu ne bu boobaa dañuy am kaaraange bu mat sëkk ak njub goo xamante ni njub la bu mat sëkk. mu ne bu fekkee ne nag jaxasewuñ seen ak ngëm ak bokkaale kase, jaxasewuñ ko ak seen ak ngëm, waaye ñoom tàbbi nañ ci ay ñaawteef, def nañ ay jëf yu bon, mu ne bu boobaa li nga xamante mooy cosaanu njub ak cosaanu kaaraange moom la ñuy am. mu ne donte duñu am li nga xamante ni mooy matuk njub ak matuk kaaraange, waaye dinañ am cosaanu njub ak cosaanu kaaraange. mu ne li ñu déggee ci aaya bu tedd bi mooy ne ñi nga xamante ni amuñu ñaari mbir yi, muy amuñu kaaraange, amuñu ak njub, mu ne ñooñu de seen wàll moom mooy ak sànkute ak li nga xamante ni moom mooy ak texeedi. seen wàll moom mooy ak sànkute ak texeedi. kon dëggal ak jaamu yàlla subhanahu wa taala ak topp ko sabab la ci amum kaaraange, moo xam ci nit ki la wala ci société bi. kaaraange ci réew mi, waaye kaaraange tamit ci li nga xamante ni moom mooy yaram yi, waaye tamit la muy waral moom mooy xéewal bu yaatu, wërsëg boo xamante ni wërsëgu yaatu lay doon. waaye saa yoo xamante ni ak kaaraange fell na wala manqué na, bu boobaa la muy jur moom mooy situation bu changé, mbir mi daal di changé. benn dootul neex, kenn dootul neex, waaye kenn xelam dootul nekk loo xamante ni xel ma dal lay doon. bu ko defee nit ñi ak njàqare daal leen di dab ci seenu jaamu yàlla. bu ko defee la muy andi moom mooy ñu gàddaay néegu yàlla yi, gàddaay jàkka yi. loolu yóbbee jullit bi mu bañ a feeñal li nga xamante ni moom mooy mandargaay diineem ak ay signe diineem. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax mu ne fama amana li Musa
illa dhurriyatun min qawmihi ala khawfin min firawna wa malaihim an yaftinahum mu ne Muusa de lu dul ñu néew ci aw nitam lu dul ñu néew gëmuñu ko woon ngir lan mu ne ngir ragal firawna ak gàngooram ngir ragal firawna ak gàngooram ngir firawna ak gàngooram bañ leen a fitnaal ngir ragal firawna ak gàngooram ba duñ leen fitnaal mu ne moo tax lu néew ñoo ko gëmoon ndax lii di naax saayam lii di kaaraange ak naax saayam ak yàquteem li muy waral moom mooy rey ay bakkan yoo xamante ni ay bakkan yu set la waaye li muy waral tamit moom mooy tenjuloo ay jigéen ak jirimloo ay xale waaye li muy andi tamit mooy nit ñi ñenn ñi di xambante nit ñi di xambante ci seen biir ñii di xamb ñenn ñi ca ña ca des bu ko defee nit ñi mujj nekk ci fawda nekk ci njàqare nekk ci désordre nekk ci pëccëxoo jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dañoo rëddal yoon bi nga xamante ni moo ñu yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy kaaraange yoon bi nga xamante ni ñu yóbbu ci kaaraange ak dal yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di koy rëdd ci ñetti mbir yoo xamante ni moom yonent sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko comme ni ko muslim solo mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna allaha yarda lakum thalathan an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa an tunasihu man wallahu allahu amrakum wa fi hadithin akhar thalathun la yaghlu alayhinna qalbu muslimin ikhlasul amali lillahi wan nasihati li waliyi al-amr wa luzumi jama'ati al-muslimin sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy rëddal ñett yi nga xamante ni mooy jubal nit ki wala mooy jubal société bi ci li nga xamante ni moom mooy kaaraange ci sahih muslim mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne yàlla de gërëm na ci yéen ñett yooyu mooy ban mooy ñu jaamu moom yàlla subhanahu wa taala bañ koo bokkaale ak dara waaye ñu mooy ci buum gi moom yàlla subhanahu wa taala ak ñu laaj biir ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy njiit ñoom la yàlla wépp suñu mbir ci beneen hadis yoon salaa sallam ne ñett yii de jullit bi du ci wor ci xolam maanaam jullit bi du wor ci ñett yi ci xolam mooy lan mooy mu sellal jëfam te yàlla tax waaye tamit mu laaya biir ki nga xamante ni moom mooy njiitam waaye mu takkoo tamit ñi nga xamante ni ñooy mbooloo jullit yi ñetti mbir yi de mooy mbir yi nga xamante ni ci la aw yiw mbooleem yiw di dajaloo waaye ci lañuy wattoo xéewal bii di xéewalu kaaraange mbir mu njëkk mi mooy lan mooy ñu jaamu ko moom yàlla subhanahu wa taala dañ ko bokkaale ak dara te lii de mooy li nga xamante ni moom la yonent yi alayhim salaatu wasalaam moom la ñu andi ci ki ci njëkk ci yonent yi ba jëkk ca mujj mooy lan mooy digle ñu jaamu yàlla moom kase bañ ko bokkaale dara ak bàyyi jaamu leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala moo tax suñu borom wax mu ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun mu wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yónni wuñ la woon yow yonent bi wala yónni wuñ woon lu la jiitu yow yonent bi benn ndaw lu dul ne wax yu woon nañ ko ne ko waruñoo jaamu kenn ku dul man yàlla wax loolu yonent bi ne ko kon na ngeen ma kennal ci jaam bi ngeen ma jaam comme ni ko yàlla waxaat ci beneen aaya tamit ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara lii moom mooy cosaanu mbir mi mbokk yi waaye mooy cosaanu diine ji waaye mooy cosaanu tamit lii di kaaraange ak dal arab yi de dajaloo wuñ ginnaaw ba nga xamante ni nekk nañ ci ak ceddo ak ak tàqalikoo ak féewaloo dajaloowun lu dul ci kàddu gi di kàddu tawxiid di kàddu wéetal yàlla muy laa ilaha illa allah kàddu gi moo leen dajale ginnaaw ba nga xamante ni nekkoon nañ ci ak ceddo nekk ci ak tàqalikoo ak ak xeexoo kàddu gi moo leen dajale ci wax ko waaye ci jëfe ko waaye ci fas ko ñaareelu mbir bi nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wa sallam gindee na ca mooy lan mooy ñu mooy ci buumug yàlla gi ñun ñëpp ñu mooy ci buum ak yàlla gi nga xamante ni mooy alquran ak sunna ñu mooy ci téere yàlla bi waaye mooy ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf ak ci pas-pas lépp loo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daganal na ko ak yonent bi ñu daal di koy daganal
waaye lépp loo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala xaraamal na ko ak ab yonentam ñu daal di koy xaraamal. yàlla de dafa wàcce li nga xamante ni moom mooy téere ci ñun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu indil li nga xamante ni moom mooy sunna bu wér, sunna boo xamante ni daf ñuy rëddal yoon wi nga xamante ni ca lañ war a jaar, di ñu leeral yoon wu mucc wi nga xamante ni ku ca jaar daal di mucc, yoon wi nga xamante ni ci lañ war a jaar ci suñu dund. ñu bañ a dellu ci luwaa yi nga xamante ni ay luwaa xërëm la ñu fi teg, luwaa yoo xamante ni day wuuteeg li yàlla digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luwaa yooyu nga xamante ni day tàqale te du boole, luwaa yooyu nga xamante ni day sànq xel yi waaye tamit day yàq pas-pas yi, di tasaare li nga xamante moom mooy kéefër ak loo xamante ni dafa juuyoo féewaloo ak ngëm yàlla subhanahu wa taala. luwaa yooyu nga xamante ni du tere ak kéefër, du tere li nga xamante ni moom mooy weddi ak ngëm. lii de moom mooy luwaa yooyu nga xamante ni moom lañ fi teg, nga xamante ni mbindeef yi ñoom ñoo ko fi teg ci seen bànneexu bakkan. luwaa yooyu nga xamante ni yàlla gërëmu ko ci ñun, waaye li yàlla yoonal ci ñun de moom mooy ñu topp ko, topp ab yonentam, topp alquran, waaye topp sunna yéen sallallahu alayhi wa sallam. yàlla wax ne i'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen mooy ci buum ak yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo, ndax lii di tàqalikoo de ak féewaloo mbugal la waaye gàkk la, mbugal la ci société bi, waaye mbugal la ci kenn ku ci nekk. looloo tax yàlla subhanahu wa taala daal di ñu yoonalal lii di ak daje ak booloo, mu yar ñu ci li nga xamante ni mooy julli juróom. yàlla yar ñu ci julli juróom yi nga xamante ni dañ koy def ci mbooloo, waaye yar ñu tamit ci julli àjjuma, yar ñu tamit ci julli ayit ak julli bi boo xamante ni mooy salaatul kusuuf bu ñu jàppee jant bi, ak ci julli baaw naan, ak ci aj ak umra. lépp nekk ay jaamu yàlla yoo xamante ni julli ñi dañ koy joxe ci mbooloo ànd ak seen mbokki jullit ngir ñu yaru ci li nga xamante ni moom mooy booloo ak dajaloo ak xamante ak soppante bëggante ak dimbalante ci li nga xamante ni moom mooy ragal yàlla. ndax ñi nga xamante ni ñooy noonu lislaam yi di yéefar yi, ñoom de li ñu bëgg mooy tàqale diggante jullit ñi, li ñu bëgg mooy tàqale diggante jullit ñi, li ñu bëgg mooy ji ak nooneel ci seen diggante. ndax ñoom xam nañ ne bu fekkee ne jullit ñi dajaloo nañ ci téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa seeni plan day yàqu, waaye seen yoon yi nga xamante ni moom lañ ñu rëddal day yàqu. lu tax ñuy jël li nga xamante ni moom mooy seeni plan ñoom yëfar yi? lan moo tax ñuy topp seeni yoon yi nga xamante ni moom lañ ñu rëddal ñun, ñuy bàyyi li nga xamante ni moom la ñu yàlla rëddal ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam? naka lii rek li muy wane moom mooy dem goo xamante ni xel yi dem nañ ko, waaye li muy wane moom mooy sànku goo xamante ni mbir yi sànku na ko. kon ñoo ngi ñaan yàlla mu cànge. li ñu war jaamu yàlla yi moom mooy ñu mooy ci téere yàlla bi, waaye ñu mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu bañ a tàqalikoo ci suñu diggante, ndax jullit de ñi nga xamante ñooy jullit ñi comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee, dane kal jasadil waahid wa kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. jullit ñi dañoo mel ni benn yaram boo xamante ni cër bu ca metti rek yenn cër yëpp dañ koy yëpp, waaye jullit ñi dañoo war a mel ni tabax, comme tabax ni nga xamante ni noonu la jàppaloo, noonu la ñu war a jàppalante, lu ci nekk di dëgëral morom ma. ñu war a dimbalante comme ni ko yàlla waxee ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wa la taawanu ala al ithmi wal udwan inna allaha shadidul iqab. ne nañu jàppalante, nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla, ñu bañ a dimbalante ci li nga xamante ni moom mooy bàkkaar, bañ a dimbalante ci ak nooneel. yàlla ne na ngeen ragal yàlla de moom ku tar mbugal moom yàlla subhanahu wa taala. ñetteelu mbir bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam tamit jubale na ca moom mooy laaya biir ñi nga xamante ni ñooy suñu njiit, laaya biir ñi nga xamante ñooy suñu njiit, ndax lii de dafa bokk ci seeni àq ci ñun, bokk ci li nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala waral na ko ci ñun. képp koo xamante ni mën ngaa egg ci ñoom ci laaya biir leen, wala képp koo mën ngaa tase ak ñoom, day war ci yow nga laaya biir leen. ki nga xamante ni nag amul ci kàttan bu leen mënee bind, wala mu mën a mu dénk ñi nga xamante ni mën nañoo egg ca moom ba ñu eggale loolu ca moom ci laaya biir boobu mu def ko, ba ñu laaya biir ko ci li nga xamante ni moo am ci ay yàqu-yàqu ak li nga xam moo am ci ay jàdd yoon, ngir ñu mën cee bàyyi xel man ko yëwénal. loolu de dafa bokk ci laaya biir ñi nga xamante ni ñooy jiit yi.
dafa war tamit ñu moytandiku mbokk yi ñu moytandiku bépp sabab boo xamante ni day jur fitna ci diggante société bi day jur fitna ci diggante ñi jiite ak ñi leen jiite ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu jiite ñi ñu jiite de ñi nga xamante ni ñooy société bi bu fekkee ne gis nañ benn yàqute ci wala ñu gis benn manquement ci ki nga xamante ni mooy njiit li war mooy sóobu yoon bu wér ci laaya biir ko ak eggale ci moom ak laaya biir te loolu de day nekk ci mubashara ci directement wala ci intermédiaire ñu jox koo xamante ni dina ko laaya biir looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis ne man kaanat indahu li wali amrihi nasihatan falyaxud bi yadihi wa linasixhu fa in qabila wa illa faqad adda ma alayhi yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne képp koo xamante ni am na laaya biir boo xamante ni da koy laaya biir njiitam mu ne nag ko laaya biir na jàpp ci loxoom daal di koy laaya biir mu ne bu fekkee nangu na laaya biir boobu bu boobaa xayr bu fekkee nangu ko nag bu boobaa moom joxe na li nga xamante ni moom moo ko war waaye bu fekkee ne li nga xamante moom mooy tasaare ay njuumte ak tasaare ay yàqute ci diggante ci kanamu nit ñi loolu la muy waral moom mooy fitna la muy waral tamit moom mooy ay ak dogante ci diggante nit ñi te lii mooy li noonu lislaam yi bëgg mooy li nga xamante moom la noonu yàlla yi bëgg noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit loolu la ñu bëgg ndax ñoom de bëggaluñu jullit ñi ñu dajaloo bëgguñu jullit ñi tamit daal di bëggante bëgguñu jullit ñi jàppalente moo tax ñoom saa su nekk dañuy jéem ngir tasaare fitna ak ruur li nga xamante moom mooy fitna ci diggante jullit ñi saa su ne wala war mooy ñu nekk ñoo xamante ni ñu moytandiku la ñuy doon aqulu ma tasmaun wastaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على فضله وإحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ginnaaw bi ñu santaate Yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant ñeel na ko di ko sant ci ak mbaaxam moom Yàlla subhanahu wa taala ak rafetalam di ko sant ci dëppale boo xamante ni dëppale nañu ko ak xéewal boo xamante ni xéewal nañu ko di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul moom rek la war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam bi yàlla la te ndawam la yàlla na yàlla julli te selmal ci moom ak i saxaabam ak waa këram ak képp ku jaar seenu yoon mbokki jullit ñi naka lii di kennal yàlla subhanahu wa taala ak wéetal ko ci jaamu bi ak topp ko ci li mu digle bàyyi li mu tere dafa bokk ci sabab yi gën a rëy yi nga xamante ni day wàcce kaaraange ci bakkan yi ak ci alal yi ak ci jaboot gi waaye ak ci li nga xamante ni moom mooy réew yi saa yoo xamante ni loolu naax saay na wala dara naax saay na ci loolu nañu xam ne dara naax saay na ci li nga xamante ni moom mooy ak kaaraange ci loolu naka woote jëmale ci tawxiid ci kennal yàlla ak mooy tëddiku li nga xamante moom mooy bokkaale yàlla ak lépp loo xamante ni day dàqoonte ak wéetal yàlla ci lépp ak loo xamante ni day dàq ak matu kennal yàlla subhanahu wa taala loolu de képp kuy woote ci loolu de yaa ngi woote ci lan ci wàccuk li nga xamante ni moom mooy kaaraange akuk saxam ci nit ñi niki noonu woote ci def lu baax ak bàyyi ay mooy yàlla ak woote ci digle lu baax tere lu bon loolu de ca dëgg-dëgg ak woote la ci wàccu kaaraange ak saxu kaaraange ci nit ñi moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne faman amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu ne képp koo xamante ni dafa gëm daal di yéwénal daal di defar mu ne kooku de du ragal waaye du jàpp al-allaamatu saadi mu wax rahimahullah ne ay amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa aslaha imanahu wa a'malahu wa niyatahu la xawfun alayhim fi ma yastaqbil wala hum yaxzanuuna ala ma mada imam saadi mu ne maanaam li yàlla namoo ci aaya boobu képp koo xamante ni gëm na yàlla gëm ay malaakaam gëm ay téeréem gëm ay yonentam gëm bésu mujj ba daal di yéwénal ngëmam defar li nga xamante moom mooy ngëmam yéwénal jëfam ak yéeneem
mu ne ñooñu de ñoom la yàlla wax ne duñu ragal maanaam duñu ragal ci liy dëgg man lii ñëw duñ ci ragal waaye tamit duñu jàpp ci li nga xamante ni moom moo paase. mbokki jullit yi naka ñi nga xamante ni ñooy waa ngëm ñoom de duñu ragal ñoom de dañuy nekk ci kaaraange saa su nekk moo tax suñu borom wax mu ne balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. suñu borom ne aha kay képp koo xamante ni dangaa jébbal sa bopp yàlla subhanahu wa taala nga jël sa bopp nga jébbal ko suñu borom subhanahu wa taala mu ne te ngay rafetal nekk kuy rafetal suñu borom ne kooku de ñeel na ko ak fay bu bàyyee ko ca boromam. mu ne ki nga xamante ni def na loolu du tiit du ragal du jàpp. niki noonu mbokk yi naka lii di taxawal julli ak joxe azaka ak ay jëf yu baax dafa bokk ci sabab yi gën a màgg gën a rëy yoo xamante ni day aar nit ki ci ak ragal waaye day indi nit ki ak kaaraange moo xam nit ki ci boppam la wala société bi la. moo tax suñu borom wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atawu zakat lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. suñu borom ne naka gaa yi nga xamante ni de dëggal nañ yàlla ak ab yonentam gëm nañ yàlla gëm yonentu bi waaye ñuy jëf-jëf yu baax di taxawal julli di joxe azaka suñu borom ne ñooñu ñeel na leen ak payoor bu bàyyeekoo ci seen borom. mu ne ñooñu de duñu ragal te duñu tiit te duñu jàpp kon mbokki jullit yi dafa bokk tamit ci sabab yi gën a màgg yi indi ak kaaraange mooy ñu attewoo nit ñi daal di attewoo yoo xamante ni mooy seen diggante ñu atte ko ci chariatul islamiya ñu atte seen diggante ci charia bi nga xamante ni moom la yàlla tër ndax lii di mandute de pied la boo xamante ni pied bu dëgër la pied bu rëy boo xamante ni li muy waral moom mooy wàccu kaaraange akuk saxam ak dëgëru réew akuk saxam ak dimbalikoom. moo tax al-allaamatu Saadi mu wax mu ne inna al-ibaada ida kasura zulmuhum wa fasaaduhum wa man'uhum al-xuquuq al-waajiba wallallahu alayhim zalama yasumuunahum suu al-adaab. mu ne naka jaam yi de bu fekkee seen ak tooñaange dafa bëri seen ak yàqute daal di bëri tere gi nga xamante ni moom la ñuy tere àq yi nga xamante ni dafa war ci ñoom daal di bëri mu ne bu boobaa yàlla subhanahu wa taala da leen di nattoo leen njiit yoo xamante ni ay tooñkat la ñuy doon njiit yoo xamante ni dañ leen di teg ay mbugal yu metti njiit yoo xamante ni dañuy jël ci ñoom ci teg ko ci ak tooñaange waaye teg ko ci ak jeng lu raw la nga xamante ni moom la ñu tere ci àq yàlla jalgati ko ci àq yàlla lu raw loolu la leen njiit yooyu di teg waaye lu raw la nga xamante ni jalgati nañ ko ci àq jaam yi tamit lu raw loolu la leen yàlla di teg mu ne ci fànn boo xamante ni duñ ca am ak fay ñoom waaye tamit te duñ leen ca réglé comme ni nga xamante ni jaam yi bu fekkee ne rafetal nañu daal di sóobu ak jub tegu ci yoon bu baax bu boobaa yàlla subhanahu wa taala da leen di jox njiit yu baax njiit yoo xamante ni yu maandu lañuy doon njiit yoo xamante ni dañuy set waaye njiit yoo xamante ni dañuy sori ak tooñaange ak jeng kon nañu ragal yàlla jaam yàlla yi fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna xayra alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdasaatuha wa kulla bid'atin dalaala fa alaykum biljamaa'a fa inna yada allahi ala aljamaa'a wa man shadda fi nnaar inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina muhammad warda allahumma an xulafaihi rashidin al a'immati almahdiyin abi bakar wa umar wa usman wa ali wa an alsahabati ajma'in wa an التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك ومن فجاءة نقمتك ومن تحول عافيتك ومن جميع سخطك اللهم أصلح ولاة أمورنا
واجعلهم هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أصلح بطانتهم وابعد عنهم بطانة السوء والمفسدين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الدين واكفهم شر أعدائهم يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر أعدائنا من الكفار والمشركين والمنافقين. اللهم ول علينا خيارنا واكف عنا شر شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، واجعل ولينا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.